أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi jëdi di ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo mi Mak TV 6692 di ñëw rek ci xew-xew jamono rawatina xew-xew li nga xam ne moom lañ seetlu ci réew mi ndax xam ngeen na ci réew mi leen bokk comme que nag ci réew mi leen bokk incha allah jaaru na ñuy wax sunu xalaat ci réew mi jaaru na ca xam ngeen ne jafe-jafe yi nekk ci Sénégal surtout jamono yi ñu toll jafe-jafe yi bari na ci côté yëpp réew mi féppay metti waaye ñu gis ñaar ñi nga xam ne si ne Sénégal yi dañ leen a wóolu dénk leen réew mi jox leen assemblée nationale muy Sonko di Diomaye ñu jaaje projet boo xam ne si ne Sénégal yëpp wóolu leen yaakaar na projet boobu bu ñëwee incha allahu ci la ñuy tënk Sénégal day naan ñu bari ci sama classe gi jàppoon na heure bi Sénégal moom lépp a yomb dëkk bi day neex jàppoon nañ na tamit ne heure bi sénégalais nit ñi ñooy ñëw di immigré si fii waaye sénégalais benn Sénégal du jën ndax loolu la ñu jaayoon ñu gis nag jamono ji réeróo bu metti bu am ca mooy Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye loolu lan gëm la woon Sénégal yi léegi nag ñun ñëpp xam nañ ne jafe-jafe am na ca mooy ñoom ñaar réeroo nañ loolu nag ñu mën cee jàngat lu jàngat yu yaatu dañ ci mën a jàngat mooy day toll foo xam se ne waxante dëgg day jot waxante dëgg nit ki loo ko bëgg àndaloo moom ci dëgg Sénégal nag léegi parloo rek moo fi nekk maa ngi fàttali ko ay jamono Macky Sall Ablaye Wade bi mu demee ba ko jeexal danañ doom ji lay jox ñu ne Sénégal kenn du ko doon Sénégal yëpp jóg du nangu bàyyi toog jóge fi ne kii laa koy jox Macky Sall bi mu ñëwee bay bëgg a jeexal am kum propose Sénégalais yi na du nangu loolu waaye loolu Sénégalais yi bañoon lii ñuy bëgg a nangu nii moo ko gën a pire parce que léeg-léeg bu ma déggee benn parti bu ñuy wax Pastef ñu naan réew mi dañ koo dénk Diomaye ba 2029 allahu akbar dénk waaw dañ koo dénk ba 2029 fii ba 2029 maanaam boo déggee wax ji boo ko analyser day wane ne Diomaye danga koo teg ci kër gi na ko dama laa dénk kër gi so yoon nag nekkul ci kër gi fii ak dala sàngam maanaam weer wi nga fiy toog so yoon nekku ci cey bala ngaa def lenn na nga tàgg borom kër gi te kër gi ñëpp ko bokk Sénégal njaay yëpp bokk kër gi ñu Sénégal njaay yëpp yëkkati kër gi jox la kay yow ko yaa war a sekkati kër gi waaye bul tëj bunt bi volontaire bi nangam extra li nga bëgg a wax foofu rek mooy Diomaye président Diomaye Sénégal yëpp a ko far coalition Diomaye Pastef ñëpp a ko far Sénégal yëpp ngir lan ñi fi nekkoon doyal nañ sëkk yàlla jaarale ko ci candidat am mu am fu mu jaar ci Ousmane Sonko ba Sénégal yëpp far ko loolu ñëpp ko war a nangul ndogalu yàlla loolu ñëpp képp kuy julli danga ko war a nangul Diomaye yi nag président képp ku koy xoolee démbam parce que yenn saa yi gis ñu gis photoom wax ci lu la neex yenn saa yi ñu xotti waaye fi mu nekk nii yàlla moo ko def muy kilifa mooy président Sonko mooy président képp ku nekk ci Sénégal kon mooy kilifa ñëpp kon nag su fekkee ne réeroo am na dañuy seet ki tooñ ñu ne ko yaa tooñ ndax ñaar bu jotee am na ko tooñ ca boo xoolee Diomaye mi ma gis muñ na ba sonn Diomaye dafa may premier ministre lu bari parce que en tant que président nga xam ne si ne yaa yilif ñëpp ba pare yow ñuy la yow yaa yilif ñëpp mais diw moo la yilif sa premier ministre moo la yilif waroo def lu ko neexut waroo wax lu ko neexut ca premier ministre moom lu ko neex wax lu ko neex def lu mu def gonga
soo defee décret ñu ne la fal nga diw ñu ne la waroo koo fal kii xeexalul projet bi falal ki bokk Pastef ak sunu yoonu réew ni mu tënkoo loolu dañ waxante dëgg Diomaye dafa am droit def am droit bàyyi am droit fal ku la neex am droit folli ba mu gis ne xeexaloo projet bi waaye njëriñu Sénégal ga am na droit jël la ko mu gis ne xeexal nga projet bi waaye amoo njëriñ réew mi am na droit dàq la mais nag otage bi ñu ko bëgg a jàpp wan ko ne ko dañ laa dénk fii ba le 2029 démb gis naa ko def benn ay wax def ko ay audio xawma naan ko kër gi dañ la koo dénk soo yoon nekku ci looy changé bul changé volontaire bul nangam bul nangam su lu soo yoon ci kër gi mel na ñoom ñoo ko jox kër gi Sénégalais yi ñoo ko jox du benn parti moo ko jox Sénégal yépp ko jox léegi nag bis bu demee ba jëlul responsabilité am parce que fi ne nekk da ngay toll foofu da ngay toog sa siège fees ko del bés bu fekkee ne si nag topp na lu neex parti boobu benn Sénégalais yi danañ ko jéppi ñaareel bi mooy 2029 dana am lu ko naqari 2029 dana am lu ko naqari kon nag li may dénk président ak ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo nekk ci wetam nan ko digal na ko jëlal sa responsabilité fii gis nañ fi lu ne ànd ak Sonko ak Diomaye bu dee intérêt la ci Sénégalais mooy ñu ànd juboo xàccandoo dóorandoo xool intérêt Sénégalais bu dee ànd boobu mooy ànd bi mën a ne ànd boobu moo gën ci Sénégalais yi bu fekkee nag ànd bi day tax Sénégal dox lu dox boole kew parce que bu président bëggee ñu ne ko déedéet bu ministre bi bëggee premier ministre bëggee ñu ne bëgg mooy am su boobaa mbii coog mbàllaw boobu Sénégal moo ci perte ba bëggoon nag président jël responsabilité su fekkee ne mën na noo ànd mu nangu ñu yilif ko parce que nag baa na sa kilifa faaw mu yilif la waaw man gëmba Sonko moo yilif Diomaye gëmba ko donc nag peut-être yi waa Pastef yëpp dañoo jàppale Sonko moo yilif Diomaye moo yilif Sonko ànd bi ak tàqalikoo bi am na nu muy demee tàqalikoo bi mooy gënal Sénégal parce que mooy gën a nekk Sénégal dal parce que fii loolu am na fi dina ko doom ak ñaan na ko soxnaak fii ñaata nit ñoo fi tudd nit ay doom tey duñ waxante tey duñ xul tey duñ waxante duñ xoolante ku ci ne am na foo jaar ak nit koo xam si ne tey ji yow lay bañ a gis te xeetu teraanga bu leen defal nga ko ca Sénégal gi continué ñoom ñaar buñ bàyyi woon àdduna tukki ñoom ñaar buñ tàqali koo woon ci moment bii nii àdduna bi du tukki àdduna bi day continué waaye nag ñu fal la nome la nga ne naan dàqal diw jëlal diw dàqal diw xeexal na procès bi diw xeexalu procès bi te diw am xam-xam am compétent ñu jël koo xam si ne xamul dara nan delloo Sénégal nan delloo siwaat sunu xel yu Sénégal yi am réew dum caaxaan waaye nag président de la république kenn waru koo foyee waaw président bu nekk ci réew mi jiite réew mi sa premier ministre ëpp la doole ci réew mi nga xam si ne kenn du ñu bëgg la gëmloo Sénégalais yi ne Diomaye kenn waru koo déglu ñu bëgg la gëmloo Sénégalais yi ne Diomaye warutu na may kenn ñu bëgg la jëmee Sénégal yi ne président bi lu neex premier ministre bi mu koy neex mu koy naqee loolu la war a xool déedéet loolu du intérêt Sénégal kon Diomaye jëlal sa responsable ku la bëgg ku ne danaa la jëlal sa responsabilité saaga yeeg xasta yeeg yëpp nga teg ko en côté xam ne dañ laa wóolu ci ëllëg lu xew ci réew mi kenn du ko laaj sa premier ministre yow mii lañ koy laaj yow président te ñu baree bari ñi war Sonko gëmuñu Sonko ñu ci bari ngi gis nii ngay xool nii ñuy wax ci télé yi ak ci rajo yi mbel gëmuñu Sonko seen bopp lañ gëmuñu Sonko de seen bopp lañ gëm
il faut ñu yeewu yu ci bare man nit damay bëgg buy wax dara mu gëm ko waaye ñu bari gëm ñu Sonko seen bopp lañ gëm seen intérêt la ñuy dawal. Sonko tamit na xool njariñu réew mi ak askan bi ndax soo fekkee bëgg nga réew mi yu bare war nga koy sëgg mu jàll ca nag di wàññi wax ji ndax wax moom boo ko defee faa nga fa kastal wax ji ak rapport yi il faut ñu wàññi ko parce que lu lépp wax jee ko indi wax ji te Sénégal moom booy wax moom surtout ñoom ñu bëggal da lay jaay rek loo wax ñu ni gonga gis nga képp koo xam se ne yaa ngi ànd ak nit ca loo wax mu ni gonga xam nga ne bëggu la képp koy ànd ak Ousmane Sonko ca lu mu wax nga ni gonga lu mu def nga ni gonga wallahi bëggoo Sonko ki ko bëgg mooy ki koy critique ni ngay waxee du nii ni ngay defee du nii su ma sañoon nga changer discours bi parce que bu dee wax saa yu wax amee rek coo am kii wax war naa xool baax la muy wax kon nanu xoolaat nanu dellusiwaat président bokkul ci benn parti nekkul dafay toogal parti Pastef donc bàyyi Sénégal yépp la fi toogal même ñi nga xam si ne ñooy ñaan njëkk man d'accord naa nga ñaan njëkk diggante président ak premier ministre mais taaj leen ñoom ñaar ñëpp booy ñaan njëkk ki nekkul ci dëgg nga ne ko yaa nekkul ci dëgg kii mooy sa kilifa su defee bu la neexee mooy sa kilifa boo naqee mooy sa kilifa mais bu defee nga toog ci télé yi ak ci rajo yi na lim def ànduma ci dàqal diw waa follil diw am na ñoo xam se ne jox na leen ndombal tànk ay weer ci ginnaaw ba léegi mënuñu jël fonction ndax lan li nga def neexul premier ministre wala bokk neexul pétrole bi te nag ñu jóg ci ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci TikTok yi ak réseaux sociaux yi di saaga président ak di saaga ñeneen fii ku wax ñu saaga la ñooñu procureur di ci war a jóg ak tamit sunu réew mi nga xam ne si ne moom la nekk wàllu justice ñu teg ci ñoom loo xam ne si ne di leen xas di leen ŋàññ yooyu yëpp dañ cee war a jóg réew mi buñ ko yàq ci réew mi nag bu nu seetaanaan dañu ko dénkaane ba 2029 wallahi ay dugg na bu fekkee la Sénégal danoo bañoon ko doonu réew mi Abdoulaye Wade jox ko Karim keneen ay waaye nag léegi li ñu teg mooy dénkaane na réew mi kon ba 2029 kon 2029 Diomaye dafay war a jógee Sonko ñëw est-ce que noonu lay doxee moo soñoon daal ju xool njariñu askan wi ñu xale yi am liggéey ndund bi yomb lan waxoon ci góor jigéen yi ñu def ko xool intérêt Sénégal ca bañ a xool suñu intérêt bopp lii daal su amee jàmm na ñooy su loolu amul nag bu ñu xuloo tey te kanam dana xuloo ndax li leen boole mooy politique nag bu fekkee moo amoo tax ñu ànd 2029 des na ay at day doog a xaaj doog waaw kon bu demee ba nga xam si ne ñu ngi ci fin 2029 est-ce que tojota bopp du am te Diomaye président fi nga teg ni siis bi nga toog ni kenn teglu fa yàlla def de boo fi nooyee wala ngay xool lu neex diw wala ngay xool lu neex benn parti billahi ëllëg da nga ko rëccu te yéenewuma la loolu ndax dama laa bëgg ndax ci sa dal ci sa teey nit nag boo bokkut ak moom jikko loolu mën a ànd man damay dem yàgg ma ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye bi ñi ko doon wax de léegi ñoom nee nañ Sonko mooy Sonko waaye Diomaye yoon bi nga jaar daal mooy yoon wi baax wi ñeneen ñi lay xas yëpp gis naa ay imaam yoo xam si ne ñu ngi jël ay aay di ko tëgg neneen lu leen neex waaw ca fekk wax jooju yëpp wax yi naa fekk rek la waaw moo tax imaam boo jàngee aaya yàlla yi bu ko firee nu la neex waaye léegi damay gis yenn saa yenn ci imaam yoo xam ne danaan Pastef lañ bokk wallahi bu ñu fi aaya da ngay tiit nu la neex lañ koy defee ca lu noonu booy wax dangay wax ca sa digganteeg yàlla ñaar bu dajee am na ko tooñ te Diomaye tooñut ndax ci dañ koo fekk ci lim moom ñu bëgg koo fokkati ci moom mooy mu am bigam moo war a name ndige bigam boobu comme ci name moo premier ministre bi li mu nekk sax bigam boobu moo ko fa teg léegi moo dégg ñaan du ko saraxu ko loolu dafa yellu waaw du ko war a def par force déedéet su ko deexoon fal kenn premier ministre sa waay mu teg ko feneen ñol bii nag bu continué wut li gën ci Sénégal yi mooy ñu teg ko fi teg fi keneen moom mi dem defi leneen
yal na yàlla def jàmm ci réew mi yal na yàlla sàmm ñu seen mbokk la woon seen xarit seen doomu ndey